salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. seen naafila numéro 5 guddik juróomeel gi ci weeru koor sopp nañ ko ci julli ñeenti rakaa bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon jàng alam nasrah ak xul huwallaahu ahad lu ci nekk ñetti yoon. mel na ni ku xaj junni yoon, umra junni yoon, te des na ko musal ci ak ñàkk, te des na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci nekk dees na ko ci bindal ñaari malaayika ñuy fay ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis ba di dellu ci déwén. te dees na ko yëkkatil ay darajaam te fu mu jaar dina am ngërëmul borom bi subhanahu wa taala. ku ne xam na ne nag dugg aljana moo jafe, moo yomb mais ngërëm dafa jafe. ridallahi ku nekk bëgg na ko, te yàlla na borom bi subhanahu wa taala defal ñu ko. mbokk yi ku ci bëgg yeneen ni leeral dangay dellu ci Xurratu Ayni bu Sëriñ Suwaybu Mbàkke page 142.